dikkati na téeméer ak ñeent fukk ak ñetteelu édition bu wooteeg Mahdi yu gay tëj na Tribune yéene kaay ne ma xalif bu Yoff di sàkku ci sénégalais yi ñuy wax jàmm di dox jàmm te di ko fësal waaye tam ma nga naan leen respecté leen njabootu diine yi L'Enquête Quotidien ci xalim ak Cheikh Thiam naan man ña nga sol lu weex ñoom laayeen yi toog ci suuf duñu takkate di woote jàmm Rewmi Quotidien naan man appel ba tëj na jàmmalaay daal di tuuti lool léegi ci dalal gan yi ndax nag ay nit yu baree dem wuy si Mahdi Le Quotidien naan man gannaaw Touba gannaaw Tiwaawoon Yoff ma ngay naqar lu dëgg-dëgg attaque yi nga xam ne ña ngi ko dëkkee njabootug diine gi L'Observateur naan man appel ba jeex na ña ngay woote jàmm ñoom laayeen ci jamonoy Carême moom Antoine Félix Diome ci yéenekaay bi naan Seydina Limaamu Laay ba muy woote non violence Gandhi defagu ko Martin Luther King defagu ko Tribune yéenekaay ni ko may ma Antoine xalif bu Yoff ci boppam moo woote jàmm woo sénégalais yi nag ci ñuy dox ci jàmm di ko waxte di ko jëfee te di bàyyi nag kilifa diine yi nga xam ne ñi ngi leen di attaqué ci anam wu ñaaw lool Serigne Mouhamadou Makhtar Laye ñaanal askanu Sénégal ñaanal it askanu Turquie moom Mouhamadou Makhtar Laye naan acteur politique yi fu ngeen mënti nekk ci rang bu mu mënti doon na ngeen moytu fitna ak ay ndax saa si tembe réewum Sénégal dal lañ bëgg moom la ñu laaj ndax ci jàmm la ñu mën a dëkkee ci réew mi ci anam woo xam ni bëgg nañ ko ci jàmm la ñu mën a doxalee réew mi ci anam yi nga xam ni bëgg nañu ko te naan leen Laye Makhtar lu dul jàmm daal jàmm ko gën Le Soleil yéene kaay naan man laayeen yaa ngay wane yoonuk jàmm gi te di ñaan doxalinuk jàmm daal di am ci réew mi Vox Populi daal di jox kàddu maam Libaas Laay moom sang ba la saan ak seeni ci yéene kaay bi naan loo ci manti déggit moom borom bi subhaanahu wa taala ma nga ànd ak ña nga xam ne dañuy jëmbat jàmm di doxee jàmm te di bañ a yee fitna te naan leen ñun laayeen yi day liyee suñu position joxoñu ñu baaraam kenn te tuumaluñu kenn la ñu wax moom moo di ay ku ko jëmbat balaa muy laal kenn ci yow lay njëkkee maam Libaas naan lépp lu ñu mën a ut ci réew mi nañ ko ut ci jàmm waaye tam bu kenn xeeb kenn te ni gees naan bu la yàlla dénkee nguur ak nu mu mënti toll te nga bëgg nguur goo gee nga daal di fay desandi maam Libaas naan nañu moytu di jëfandikoo doole waaye tam di moytu di noggatu ña nga xam ne ñoo leen man Seydina Issa Thiaw Laay naan ku xeeb kilifa diine yi ci réew mi day xar mu lakk daay la ndax nag kilifa diine yi saa si tembe ñi ngi mel ci réew mi néeg woo xam ne dafa lëndëm këris amul lamp ñoom ñooy dugg leeral surso amel ni ku naan maan ku wootewul jàmm de laayeen yaa ngi koy woote te naan nag képp koo xam ne doxoo ci jàmm dëddu nañ la ñun laas yéene kaay naan man Serigne Mouhamadou Makhtar Laye porte parole ba ma nga naan képp kuy woote fitna bokkoo ci ñun laayeen yi le mandat yéene kaay naan Antoine Félix Diome nee na tey place gatsa nañ fa woote jàmm l'évidence yéene kaay naan man mbaadu Antoine moom Ousmane Sonko lay gaaral l'observateur ne ma en tout cas ma ngay woote ci jàmm daal dina gaay yi nañu sukkandiku ci laayeen yi nga xam ni foo leen fekk teex ñuy ree boole koog am jàmm ak dal boole koog boddi kon tey xeet ñu dàq laayeen yi kast ñu dàq benn baat lañu saxoo muy laa ilaaha illallah amul xiiroo ak ŋaayoo ci seen biir sol lu weex toog ci suuf te doo tilim Antoine naan sol lu weex mooy firndeel jàmm kon nañu ànd ak laayeen yi woote jàmm ci réew mi moom maire bu Yoff Seydina Issa Laye Samb naan leen déet ci l'info yéene kaay maire ba naan leen ndax tooñ fu mu yendu mbaa jàmm mën na faa fanaan ka ngeen mën a njëkk woo ci jàmm mooy président Macky Sall ndax nag loo ci mënti déggit jàmm ji moo ko mën a tabax ci réew mi ñu fekk si ko su dee moom mi jiite réew mi buggul jàmm doxul ci jàmm firndeelul jàmm naka ngeen bëggee adversaire am jàmm ci réew mi Seydina Issa naan leen xanaa du ngeen xool leen président Macky Sall ni mu dëkkee ay adversaire am ci réew mi teg leen fitna goo xam ni maar day taali sonal ab askanam di leen tëñal di leen tuññee Sud Quotidien mel ni ko naan man fan daan wax fa dëkk neexee day dootul réew mi Vox Populi naan kon ma dikk Thierno Bocoum ma nga jël baaraamam di joxoñ président Macky Sall ak Ousmane Sonko naan leen attention fa ngeen jëme réew mi Sénégal moo ëpp valeur seeni jëm ak xeex bi ngeen di xeex lu mu légitime réew mi ak askanam ñoo nekk seen kaw te saa si tembe day sénégalais yi ñoo nar a loru ci fitna gi nga xam ni ay stratégie la yu président Macky Sall ak Ousmane Sonko teg ngir déstabiliser réew mi moom Thierno Bocoum naan président Macky Sall mënoo fexe am kàttan ak sañ-sañ ba sénégalais yi li ñu bëgg ca mbañ gàcce gi muy coppite te du am ci réew mi ña nga xam ne nag danoo jàpp ne ngir coppite googee am faaw ay bakkan daal di rot ñi ngi ci erreur te naan Ousmane Sonko patt gi nga àndal ci gaay yi nga xam ne ñi ngi caxat-caxatee alalu ñeneen ñi patt googee day mel ni ku leen di encouragé te mën nañoo dem sax ba defkatu ñaawteef yi daal di ci soobu yàqalalu askan wi ñii gàmmoog ñii raas déem duñu benn moo tax Thierno Bocoum naan kon Ousmane Sonko waxal Sud Quotidien naan kon en tout cas Sénégal mi ngi ci crise sociale crise boo xam ni saa si tembe kenn mënu ko fee teggi lu dul acteur politique yi las yéene kaay naan man xanaa dootul réew mi de saa si tembe kun doon fal doo falu ab machine électorale la boo xam ni saa si tembe dafa paan Walf Fadjri naan man makee ngay falati moom Sall ngaari lam tooro Bourguet ma ngay coppet ci bii teg ci bee L'Obs ne ko jëlati na Abdou Karim yóbbooti ARTP Walf Fadjri naan kon fu ne président Macky Sall nga fay teg ma ngay soppi ambassadeur Sall ngay laal waa ministère du commerce Sall ngay laal ba ci biir université yi Tribune yéene kaay naan kon laal ba laalaake dafa mel ni fii le président Macky Sall di mujjeeg magistrat yi bari na ci ñoom ñoo xam ne dañ leen bàyyi gannaaw ndax nag ci palinu magistrat
magistrat soo bëggee jël ki gën a gradé teg ci keneen koo xam ni bëri lew ko faaw nga affecté ko gradé ki ba noppi saa si tembe looloo am ci réew mi daal di yëngal nag yenn ci magistrat tribune yéen kaay ne ma magistrat yu crée yi kenn waxul ci ñoom te gars yi naan pale nu magistrat yi jaarul yoon benn yoon ndax nag nee ñu conseil bi après conseil moo ci waroon jiitu yenn ci magistrat ñu leen di fay te defuñu dërëm te ba tey fa ñu ne woon fegg ña nga fa tribune naan man tuuma gi teguwul ci kenn de ku dul conseil supérieur bu magistrature bi ndax nag gars yi nee ñu lu njiit njaag ñoo cay njaag direct news naan man saa si tembe luy njaag ci diggante président Macky Sall ak Abdoulaye Diouf Sarr yéen kaay bi naan man ca demam ga ca Yoff moom président Macky Sall kenn seenu fa Abdoulaye Diouf Sarr lu ko waral le quotidien naan man ka waroon ñëw te ñëwul mooy Mohamed VI buuru Maroc daal dinay fomm ñëwam gi ci Ndakaar ndaxub giri bés bi le jour naan man Paris day booba ma nga naan waaw Ndakaaru léegi diplomate yi mën nañ liggéey fu ñu mën a nekk diggante Ndakaar ak Paris Sud Quotidien naan man loo ci mënti waxit wax ci élection présidentielle yi mbaadu élection présidentielle dañ cee tegub conc laaj ba mooy kuy tegub conc ci réew mi en tout cas sud ma nga naan révision yu liste exceptionnelle yi daal dinay tardé ba nii ci réew mi kenn xamul kan mooy candidat ak ku ko doonul laaj ba nag mooy fan la yii élection di mujjee waxtu woow tribune yéene kaay naan man may mun a sisox oxuma mi ngi ci tànkuk développer petite enfance bi lu toll ci ñaar fukk ci case des tout petits moom la daal di outillé jébbal leen ay matériel ci lu toll ci ñaari téeméer fukk ak juróom ci million may mun a sisox oxuma ci yéene kaay bi naan dara nguurug Sénégal saa si téeméer moo bëgg ngannaayu daal di jàppale suqali it petite enfance directrice bu agence nationale bu petite enfance ak case des tout petits naan département bu Louga ak bu Dagana lan toll saa si tembe waaye yeneen ci département daanu ci topp ndax suqali petite enfance mooy sunu yitte l'observateur naan man tey laa lay nittali nag histoire ñetti soldat sénégalais yi nga xam ni faat nañ leen ca Mali Ousseynou Diallo ñaari doom la fi bàyyi kenn ki juróom benni weer la am bu ñibbisi waan Jakartamaan lay liggéey Pierre Tama bu baan yéene kaay bi naan man masul gis doomam bi am ñaari ay bés Eugène Mingu sergent chef ba yéene kaay bi naan man day doog a takk soxna fi mu ne ak lu mën a am mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm